kilifa gi nuyu naa la. waaw ñu ngi sant bu baax. bi naka la. bàyyi ma faal. waaw xanaa bis bi moom ñëw fi ñëw bi ziar ndax ki dem moom di sunub xalifa di sunub sëriñ di sunu lépp ndax ñëpp xam nañ ni maam Cheikh Mbaye moom wàlliwu yàlla la kon bu ko fi nekkale nekkoon xalifaam ci këram bu fi jógee bisam nii lay mel te sëñ Youssou moom ñëpp xamoon nañ ni doon noon na maamam te moo ko doon taxawaay bi rafet na lool xalifa gi mu fi nekk yëpp ñëpp gis nañ ci seen bopp jëfi maamam la fi jëf waxi maamam la fi wax ñëpp kontaan nañ ci moom kër maam Cheikh Mbaye moom ñëpp xam nañ ne amul murit amul tiijaan amul xaadar amul laaya ndax bisub tayam bi wane na ko ñoo ngi ñaan ci barkeb yàlla yonent bi Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla gën a yokk ay leeram taas ñu ci barke Sëñ Tuubaa ndax xanaa am lu nu yëg rek am xol bu tooy ndax ñëpp xam nañ ni Sëñ Youssou moom mbaaxam ak taxawaayam ak liggéey bu rëy bii mu somboon ci kër gi ñëpp ni mu ko tegee woon xeer amoon nañ yéene mu inauguré ko ci jàmm waaye nag yàlla moom mooy def lépp waaye maam Cheikh moom amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am kii ko fi wóotu yàlla na oyof yan bi oyof ci kawam mu am gudd fan gu ànd ak ba lu suñu bon lépp ci liggéey bi ñu saafara ko barke Sëñ Tuubaa. yëg-yëg bu mag lan am nag ndax ñun gannaaw yàlla ak yonent beeg maam Cheikh am nu ku dul kër maam Cheikh kon keroog bi nu déggee ni sëñ Youssou Mbaye wàcc na liggéey am nañ yëg-yëg bu rëy waaye danoo jël sunu lépp delloo yàlla saa borom màgg mi te ci barke Seexal Madu Kabir te xam ne lu xew yàlla te xam ne nag sëñ Youssou Mbaye jógu fi benn yoon mi ngi fi mbay sang ñun nag danoo sant yàlla julli ci yonent bi ndokk bi nuy waa kër Seex Madu Kabir kër Seex rek lan am gisunu leneen buggunu leneen kër Seexal Madu Kabir rek lan am ñi ngi koy ñaanal yàlla na yàqam yi sedd ci barke Seydina Muhammad. waaw macha allah taxawaay ci bis bi ñu ngi taxaw comme taxawaayu mbokku jullit rek ndaxte dañ ne kullu nafsin zaiqatul mawt bépp bakkan boo xam ne si dafay dund rek dana ñam dee ñu taxaw fi en tant que mbokku jullit mbokku taalibe ngir dikk bokk ak sunuy mbokku jullit li nga xam ne si mooy naxar ndaxte wax dëgg yàlla sunu borom dafa bind xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dafa bind dee soogay bind dund moo tax nag wax dëgg yàlla bi lii amee ñun ñëpp tamit mu tis ñu lool moo tax ñun ñu ñëw teew fii nii ngir bokk kook suñu xarit yi nga xamante ne si nii ñoom ñoo dëkk ci kër gi ku ci mel ni ñoom maam Cheikh Mbaye ñoom sëñ Ndiaga Mbaye ñoom ñëpp ñi nga xam ne si daal ñu ngi ci kër gi ndax lii nii tiis la bu dal ci kaw Sénégal ci kaw àdduna woon nga këpp. waaw Serigne Youssou moom ku bëggoon alxuraan la liñ mën a wax moom wax dëgg yàlla diina ñoroon na ko lool macha allah jàkka ji it macha allah taxaw na ci lool. wa andal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa wax dëgg yàlla loolu nag ci la doon dox macha allah loolu xamoon nañ ko ci moom. kanzul kunuuzi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa wa bi rahmaanu najaani aduna doomi ku man jaay yaa mën a war amul la waay ku di sa waay danga ko war jël la mu am yàqub deram kanzul kunuuzi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laa wa bi rahmaanu najaani macha allah loolu daal lañ leen doon may wax dëgg yàlla suñu xol moo fees moo tax mënuñoo wax sax ndax bis bi dafa doon bis boo xamante ne si nii kenn ku nekk daanaka wax ju bari ji sax doo ko mën moo tax foofu lañ koy yemalee du ñaan yàlla bisa ngi ci bisi tamit danañ gisewaat yàlla na yàlla defal leen xéwal ci barke yonent bi jërëjëf. kilifa gi nuyu naa la. delloo naa ziar bu wér kay. gis nañ ne yéen waa Ahlou Café waa kër Serigne Soxna Maam Issa Mbacké fépp foo xamante ne ni bisu jàmm am na fa ak lu mu mënti doon yéen a nga fa ku ne gis na ni Soxna Maam Issa Mbacké mooy njiit li nga xam ne mooy jiitul waa Ahlou Café mi ngi taxawaayam mi ngi ba fépp tey ñu ñëw ba fii ba Louga ci dëjub Serigne Youssoufa Mbaye xalifa Maam Cheikh Mbaye fekk la fa fekk leen fi di am ak yéen waxtaan ban yëg-yëg ngeen am tey. waaw yëg-yëg bi am mooy comme ni ko Maam Issa digle rek muy mbette ba naqar rek cant yëpp rek dañ fay dem yóbbu fa suñu doole boole leen am suñu ñaar dërëm suñu fukki dërëm dem segg laaj ñu kenn dara lépp ñu ñoo koy def si social la rek sant rek fu waaye am rek ñu ñëw fay dem yóbbu fa suñu doole sant comme ni ko Maam Issa waxee rek seddale xéewal gi fu mu yem ñu yem fa après ñu ñaanalante incha allah ba baneen tey nag Ahlou Café fu ne la bii bu Louga bi la wala bu Touba. waaw Ahlou Café bii bu Louga bi la mais dafa am ñett Ahlou Café yoo xam ne moom leen boole
mu nekk fédération boo xam ne dafa am bu nekk montagne ak bu fee Kësañ Louga ak bu nekk marché moom leen boole mu nekk fédération ñett yooyu ñoo nekk gul Louga moom leen boole tey ñu dajee fii waaw ñu ngi liggéey si bis bi rek ak borom bis bi nga xam si ni kilifa la da xalifa la da day soxla boo xam si ni faaw nga soxla benn doole boo xam si ni mbooloo mi fi nekk day bari kon faaw nga am benn doole bi pour mën fay ñëw ba sër fi mbooloo mi fi nekk loolu moo ko waraloon. depuis kañ ba léegi dëj ba léegi yéen a ngi fi. waaw ñun mën naa ni 7 heures ba léegi ñu ngi fi 7 heures ba léegi ñu ngi fi xanaa instant dañ ñu ngi segg pareegul ndax ñu ngi fi incha allah rabi ba fu suñu doole yem rek ñu yem fa xanaa ci suwaag léegi mën naa defagu noon 4 mbana xaw ma 5 mbana da ña nga sowaat incha allah rabi rek ñu ñaan yàlla may ñu luñ ko eggalee rek incha allah si barke soxna maa ngi sax rek waaw. baal ñu leen di jaajëfal rafet na macha allah. tey dañoo ñëw ci bis bi nga xam ni ñëw nañ ci ak naqar bi nga xam ne am nañ ko xëy na yàlla suñu borom moom moo defit dund defit génn àdduna mu nekk suñu xalifa bi nga xam ni ku ñu fonkoon la te ku ñu amoon ci moom yéene la te ku amoon ci moom yëg-yëg lan ndax dafa nekk nit ki nga xam ni dara ñoru ko lu lislaam ak diine loolu rek moo ko ñor kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe te tas ci barkeem di ñaanal it njaboot gi yëpp yàlla def ci ñoom jàmm yàlla def fi tawfiix ba lépp li nga xam ne taalibe yi ñi ngi koy sàkku si fii ñu am ci lu kawe seen jot ci barke maam Cheikh Mbaye jërëjëf. koo xam ne la ku bëgg nit koo xamante ni si daal moom mënuñoo wax lépp daal Serigne Youssou Mbaye daal moom kenn la woon daal ci kër gi quoi kenn la woon oyof na boole na ñëpp yaa ma gën a xam man ci tabaski gi rek laa mujjee dem ci këram mu ñaanal ci tabaski bi rek laa mujjee dem téye sama loxo ñaanal la wax dëgg yàlla bi ñu ko yëgee am na tiis lu nu metti trop waaye nag dañ koy doolee sant yàlla rek dañ koy doolee sant yàlla te ñu ngi ñaanal ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge waaw yàlla suñu borom boole ka maam sëñ Mor Mbaye teeru ko àjjana ñu leen koy ñaanal allahumma salli ala sayyidina Muhammad ni ko wax dafa gëmoon maam Cheikh Mbaye ba maam daa ne ko si liggéeyal maam Cheikh Mbaye ba xëy kii daal ndax ñun maanaam su fekkee wax sax daanaka kiiwuñu ko ndax depuis boobaak léegi daanaka affaire yi métt goo xam ne daanaka mooy loolu waaye ñu ngi koy ñaanal daal li mu doon liggéeyal maam Cheikh yàlla na ko suñu borom fay si doole Cheikh Abdoul Kabir Mbaye loolu rek lañ koy ñaanal waaw di wax naan wa di yàlla macha allah gàcce ngalaam di ñaanal Serigne Cheikh Mbaye mi toog xalifa kër maam Cheikh yàlla na yàlla suñu borom daal woyofal yan bi suñu borom guddal aw fanam loolu te wéral ay ciram waaw bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam jërë ngeen jëf waay sëñ Youssou ndax baaxam dëgg yàlla ak laabiram ak bëgg nit nekk nitu yàlla kaamil am lu naqati loolu nag mais nag yàlla suñu borom lu dogal leen kay nangu di ñaan yàlla xare ko àjjana gën a kawe yàlla tàngi si barke